law ma lam yakuni wala yakunu abadan li mumkin amuñu lu dul waa ma bi ne ma di rabita foofa gis dañuy sant Serigne Touba ngir bu ko sante mu dolli ñu loolu moo ko waral ci tuub tey jéegul nag lépp lu ngeen fi gis nag mu xaw a niroog la leen ñun de ñun ñi nga xam ne ñoo organisé bu rafet la ci dugg yàlla suñu borom may ñu tàggat wér ak wér le lay boos fii ak dem jangan tahu si kore.
dañoo daje safari dañoo daje waaw waaw dara da koy finir wallahi dafa leer sa baat ci kaw barki sa صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر صلاة في كل سار وفي ظفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر فلاهي بكوني عبد ربي خديمه عجيب به لي جاد مؤن عن النفر هديت عن المولى وأن خير خلقي عليه السلام من لو أكتب السفر صلاة وتسليم مع البيس سرمدا على من بي مقيم الأمن والبشر فراري للمختار من قبل قادني مكوسا وتفسيرا لدى الجن والبشر
kontaan beaucoup si bis bi. Makarimat ahlak, kaler aja. Tambah cuma biam cemom.
ñu ngi leen di nuyu di leen baal wax di leen baal saa yu doxal ba ak bi dañ daan yëkkati kàddu bu gàtt boo xam ne mooy nekk message ñu bëgg nag ñëpp ñuy dégg suñu kàddu ñu teewlu message bi nga xam ne bëgg nañ ko jàllale ren ci marche bi ñuy ñaan kàddu gi ñuy jàllale na ko ñëpp teewlu te ña ko ñëpp def yóbbal ndax dañoo nekk jamono joo xam ne mbir yëpp dafa soppeeku ñun ñu nekk ay taalibe yoo xam ne li yoonu murit baaxoo woon mooy day am kilifa gu mag boo xam ne ñun duñ ko yilif moo ñu yilif ñun duñ ko joxoñ moo ñuy joxoñ ñun duñ ko wax fu mu jëm moo ñuy wax fu ñu jëm waaye jamono daa dox ba ñun taalibe yi ñoo bëgg a wax kilifa yi fu ñu jëm waxuma yem sax di leen wax fi ñu jëm waaye dañ leen koy exiger sax ne leen da ngeen ñoo war a joxoñ fi ñu jëm te jàpp naa ne gumba bu ko njàccaar gi womat bu demee ba naan njàccaar gi awal fii daa nekkatul gumba wala boog njàccaar gee nekk gumba message bu njëkk yi murit lii ñu may lii ñu am tey ba tax ñu mën a dox di sant sëñ Touba mooy man nga toppoon sëñ Touba lu mu leen wax ñu def ko lu mu leen tere ñu ba ko asidqu fi mahabbati cheikhi abad suma imtisaali amrihi haysu warat sëñ Touba moo ñu ko wax da ngeen di dëggu ci dëggu gi ngeen di bëgg seen sëriñ lu mu leen digal ngeen def ko bu demee ba ay taalibe murit di tudd sëñ Muntaxa ak màggaayam nan ko da nga ñoo war a waxal lii wala fii nga war a jaar wala sax di nga jaar sax du noonu mooy war damay continue de jamono bi ñuy xaw a soppi nit ñaa ngi ñuy soppi te bu ñu ko nangu réew mii ñun ñoo ko bokk te ñun ñëpp ko bëgg nag suñu xol bu ñu sañoon teg din du fi am naxe du fi am lekk alul réew mi du fi lu nekk bu jotul yàlla du ko def nee na li nekk seen dënn yi man maa leen ko gën a xam murit metti woon na trop bi ñuy sant yoon waaye dañoo gëm doogu jàpp sëñ Tuubaa ba agsi fi nee nañ ñi faatu ci gaal yi ñu ci bari dañuy wuyoo njabootu sëñ Tuubaa waru ñun alalu àdduna gi xam nga fu ñuy mujjee ñun ici repose Amadou Thiam nee la nangam décédé la nangam ñun ñëpp mooy suñu gën nee la nangam décédé la nangam ñun ñu topp koomu àdduna sëñ Tuubaa waroon ñoo doy koom ba ñuy wël ba dugul di naxe di teg di dóor di wax lu dul dëgg bay jël ay gaal di dee naan sëñ Tuubaa rek du dëgg dañoo bëgg murid di message bi ren nañu maytu alal bi nga xam ne mi ngi yàq suñu jikko mi ngi yàq suñu diggante Sénégal dañoo bëgg alal ba fàtte ne alal du finalité àdduna c'est un moyen ce n'est pas une fin. Nous n'avons jamais vu quelqu'un être enterré avec son argent. Ouais, on a vu quelqu'un être enterré avec ce qu'il a fait de son argent. bu verte bi ah ban la bu verte bi Yeah.
macha allah gis nañ ko si marché bi muy tee xale yi nar a gaañu yi daanu mu leen di baare yaa mun xam sant nañ ko gërëm nañ ko macha allah sonn na lool mais macha allah ñu laaj ko rek waaw lan la gis si marché bi mooy loolu Mohamed loo gis si marché bi. waaw sant yàlla jërëjëf Serigne Touba jërëjëf Serigne Touba waa ñun Serigne Touba la ñu am dañ yaay taalibe Serigne Touba wóolu Serigne Touba yaakaar Serigne Touba mii fii àdduna ak àllaaxira kon lii lañ am ci Serigne Touba mooy du safar nga xamante ne màggal bi la ñuy teeru nii leen ko doon defee chaque année. waaw chaque année nii leen koy marché di ko def di dox tuuru Pikine bi. waa di ko sant Serigne Touba. waaw kon Serigne Touba la ñu am. kon Serigne Touba moo ñu ko jaral moo waral ñu tey ñi nekk si naaj bi. booy waxtu bii nii. di ko sant Serigne Touba. waaw loolu rek la ñu. gis ni ba nekkee station Télémac jëriñ bi dafa jël kaddu di wax waaw di yedd xale yi di yedd jeunes yi waaw di wax bu baax a baax loolu lan nga si gis ak lan nga si kontaan wala ni waaw am na solo. ndax Serigne Touba mooy njëriñ. ndax léegi ñun suñu génération mii nii. il faut que ñu yeddi xale yi jéem lañ xëcc ci Serigne Touba donte Serigne Touba. yaa koy neex dugg ci moom mooy tànn ay taalibeem kon ginnaaw dañuy sant yàlla ginnaaw Serigne Touba bu ñu tànnee ñu bokk si ay taalibeem kon léegi jëriñ boobu luñ def ne lu am solo la da ciy baax ñi yeddi xale yi teg leen ci yoon siraatal mustaqim ñi xam nan la ñuy dundee Serigne Touba nu mu ko defee noonu la àndal nañ ci waaw. ak lu ma lay jot a laaj yu bëri na maa ngi jégalu waaw yeneen zone yi Guédiawaye Yëmbal damaa gis ni Pikine rek moo koy defagun waaw yow loolee di ñaax ñooñu pour ñu waaj ko ëllëg incha allah ñu def ko. waaw lu mel di ñaax dañ ñëw ne Serigne Touba jar na ko ndax moom réew mi Serigne Touba lu ñu liggéey Serigne Touba maanaam liggéeyam bi suñu borom moo ko fi indi ndax ñu jëruñu si pour ñu dimbale ñu àdduna àllaaxira ndax bu mu ñibbisee loolu la wax liggéey naa suñu borom gërëm na ma liggéey naa rasulullah gërëm na ma kon nag sama liggéey bi lu ma ci séntu mu texe pour dimbale jaam yi rek pour ëllëgee jëm la ñu tex kon nag Serigne Touba jar na ko yeneen gox yi buñ ko mënee def nañ ko def ndax Serigne Touba jar na ko. waaw jërëjëf Mohamed kontaan nañ si moom trop bilaa walaay bég nañ si yow jërëjëf ok jërëjëf. gis naa si ay yokkute lu bëre moom Pikine fii laa dëgg guy ga waaw fii laa juddoo fii laa màggee guy ga laa jóge ba fii ndeysaan macha allah te maa ngi wax gars yi lii nii ñu gën kaa jàpp ndax yombul quoi yombul ndeysaan macha allah ndax suñu Tuubaa ñun moo ñu jaral lépp macha allah ñun amuñu kenn kuru sëñ bi ndeysaan macha allah kontaan nañ si yow Seexul Xadim moom rek la ñu am ndeysaan boo ko gars yi jàppee waaw jàpp ko boo ko gars yi bàyyee waaw ñun mun ñu kaa bàyyi sax bàyyi mënul am ay bàyyi yi nii mënul am sëñ bi sëñ bi kenn du ko bàyyi sëñ bi ku ko bàyyi ci yow la rek waaw loo conseil si jeunes yi maa leen di conseil du góorgóorlu fonk seen waajur nangoo liggéey comprendre nga surtout loolu fonk seen waajur nangoo liggéey topp sëñ bi sëñ bi defee loolu rek ba pare xoolal jeune day am décision xam nga maam Serap Fall waxoon na topp dërëm ak wuti dërëm waxul si gaal yi nii ñoom topp ñu dërëm quoi dañ koy wuti non wuti ñu dërëm ñoom dañuy topp dërëm xam nga fooy nekk risque la nañ góorgóor rek fi moom gi Sénégal neexul ñëpp ko xam mais nañ góorgóor ku nekk si li nga nekk jërëjëf si rek suñu borom dina yaatal lépp incha allah jërëjëf Fall waaw kontaan nañ bu baax jërëjëf kon ñu yokk fële ba si gars yi ñoom jëm taal ak ñoo ñu def incha allah gis mu toog saama tey mi si marché bi muy mbaaj di def lu ne macha allah gis nañ ko muy sonn sax mais day jël ndox waaw wi tax yaa mën a xam ndaa di naan mooy loolu kontaan nañ si moom loolu yaay Fall bi waaw da lay laaj loo gis si marché bi ak loo si conseil ak loo conseil si sa morom yi yaa mën a xam bisimilah sama morom yi moom dama leen di conseillé ñu jàpp ndax safar bi moom macha allah neex na bëri ngeen jàmm yal na leen yàlla defal jàmm daal si barke Serigne Touba si kaw sa kanam rek yal na Serigne Touba defal lépp loolu rek laay wax. looy wax yeneen zone yi Guédiawaye Yëmbal ak ñu ko defagun ñun Pikine rek ñu defagun ko wër tëli mag wër Ridis tëli bees école taaf ñëpp naw ñu si loolu maanaam daal loolu si kii. loolu moom faaw ma sànni sama kàddu ndax romb nañ ay maire sax ñu ne dañ ñoo naw. dañoo war a def comme nii bokk booloo doon benn macha allah moom lii moom yàlla na jëm kanam. jërëjëf yaa Fall bi kontaan. di ñaan seen ànd bi yàlla na yàgg. waaw gars yi sunu yaay moo nekk nii macha allah doomam maanaam moom ñoo bokk troupe théâtre waaw ñoo bokk métier bi ñoo def film ñoo def théâtre ñoo def lépp macha allah ñëw tey fii si marché bi moo sunu yaay moo sunu lépp waaw dañuy sàkku moom si moom ay ñaan bu baax ak i conseil waaw yaa booy loo ñuy conseil ñun ndaw ñi. di leen ñaanal gudd fan gu ànd ak wér gu yaram ak yàgg fi loolu te wér di ñaan seen ànd bi yàlla na yàgg ci barke yonent bi yéen doom yu neexa doomoo ngeen doom yu bëgg seen i waajur doom yu am kilifa di leen ñaanal fu ngeen bëgg a yegg yàlla na ngeen fa yegg
seen safar gi ngeen di def yàlla na ko seen i doom ànd ak seen i sët ci barke Seydina Muhammad gudd fan rek laa leen di ñaanal gudd fan rek yàlla na ngeen gudd fan weex tàll ak bi jaaw lépp lu ngeen yóotu yàlla na leen yomb ci barke yonent bi jërëjëf. yaa booy nee ñu gën a góorgóorlu te ñaanal nañu bu baax nee na ko amin rek jërëjëf yaa booy yàlla na la yàlla may gudd fan. noonu la demee marché bi kontaan nañ ci lool wër nañ tali mag wër ridis wër tali bees wër Icotaf Pikine yëpp wër nañ ko waaw kii jamtaal macha allah moo leen sikar ci marché bi waaw macha allah boo gisee sax xam ne kii sonn na mais day jaayante Baye Fall dëgg la macha allah yàgg na ci affaire bi yàgg naa sikar macha allah gën a neex baat macha allah yàlla na ko yàlla may gudd fan ak wér waaw jamtaal ma lay laaj marché bi loo ci gis lan nga ci gis ak yeneen zones yi yëmbal Géejuwaay maanaam daal nga conseillé ñu gën a ñu def lii ndax waa Pikine dañ ñoo nawloo macha allah ok. waaw marché bi de saa yi taw féex rek ginnaaw bañ sant yàlla julli ci Yonent bi di ñaanal sëñ Muntaxa mu yàgg fi te wér waaye da xam ne lii moom liggéey sëñ Tuubaa la sax ndax liggéey sëñ Tuubaa amul yem waaye boo xoolee sax foofu ngay tudd noonu ñoom ñëpp jóg nañ léegi di ko def liggéey sëñ Tuubaa tànk kanam rek la am. kon Géejuwaay ñoom commencé nañ yëmbal. waaw bu yàgg seel ak ay ñooñu sax bañ koy tàmbali ñun tàmbalee ñëw. est-ce que dëgg la macha allah. daal lu yéeme la daal macha allah waaw macha allah. waaw lii moom sant rek ndax bi mooy 9e édition boo xam ne. ñu ngi koy def dëgg la te ndaw yee ci nekk. dëgg la te ku nekk fu nekk la waaye di jógee nag muy parcelle bi ngay wax ak Géejawaay ak yëmbal ak fépp. dëgg la bi ñëw ci liggéey bi. ba liggéey bi yaatoon na fépp wax dëgg yàlla. waaw lii moom taw la waaw naw ñi kontaan nañ ci moom ndax macha allah fa fu mu si karee xale yi kontaan fecci lépp macha allah man a jamtaal loo wax ndaw ñi nga conseillé leen ndax bëgg nañ la loo leen di conseillé ñu teg si ñu nekk si yoon. waaw ndaw moom ku bëgg a mucc moom da ngay ànd ak dal rek. dëgg la ba ànd ak dal rek dal dina la woon yoon. dafa ñëw dal ci réew boo xam ne nii jaxasoo na lool. dëgg la waaye lu mu jaxasoo rek noppi wax la noppi rek. nekk luñ ci réew boo xam ne lu na ngay dégg boo duggee ci réseaux sociaux yeeg yëpp. buñ kenn yóbbaale. nañu am dal ku nekk nag am nga fu la neex nga nekk. waaye nañu ànd ak dal ci dañuy def. ànd ak dal ànd ak yar ànd ak teggin ndax li fi sëñ Tuubaa bàyyi woon ba léegi mu ngi fi li sëñ Tuubaa daan joxe ba léegi ñi fi nekk mën nañ ko waaye boo amee yar di nga ko am nit moom mën nañ ko booleeg lu ne tëj ci kaso bi waaye nit ku yaru moom mosuma gis ñu gàllankoor ko wala dara waaw nañ liggéey sëñ Tuubaa rek teg ko ci yoon sëñ Tuubaa waaw jamtaal wax na lu rafet waaw wax na lu rafet conseil na jeunes yi wax na lu rafet macha allah ñu koy laaj nag jamtaal si karkat bi maanaam daal lan lay waajal ndax ndaw ñi ñu ngi koy xaar lan lay waajal jamtaal looy waajal. maa ngi waajal ay son yu neex de. ay son yu neex ay son yu ànd ak bët sax yoo xam ne mooy loolu xam nga rek chaque chose en son temps. waaw dama bëgg nga ñamal ma si benn air bu neex tuuti rek. waaw xam naa kii sonn nga mais nga ñamal ma si tuuti rek. Bamba moo seede woon l'islam fandar géej moo ko yóbbu géej jël fa ndam li del si waat moo dem ba Gànnaar jël fa ndam li del si waat yàggul lool fa ceen Jolof wane fa lu ni yéem Ahmadu ay jaloorem suma ku koy jéem. lii neex na si xol bilaa walaay lii neex na si xol trop macha allah jamtaal ñu lay ñaan gudd fan ak wér kontaan nañ lool si moom bilaa walaay taalaay kon sa waay macha allah ñu ñëw dem si keneen mooy loolu. walla yàgg naa ko gis ay cant maanaam daal moom dafa bëgg Serigne Touba bëgg Mame Serap Fall macha allah yàlla may ko baatam bu neex macha allah ñu kontaan si moom lool gis nañ ko si marché bi muy yëngu di yëngu taxaw si kanam léeg-léeg mu dem si ginnaaw xool xale yi yaa mën a xam mooy loolu ndax yaay la yaay Fall la yaa mën a xam dama koy gis maanaam daal muy sonn mais nu mu sonn day ñëwaat ñëw paccal ndox yaa mën a xam daal di naan kontaan nañ si moom lool mais. Ami Ndiaye ñu lay laaj ci marché yi ren bi ak waa zone yi Géejawaay yëmbal loo leen di conseil ñoom ñu def comme ñun. ndax lii macha allah macha allah. kontaan naa jëwrin ndax man marché bi maa ngi koy soog a fekkee at yi romb yëpp damay ñëw fekk ngeen marché ba ñëw waaye tey moom barki Serigne Saliou Mbacke li may yëg maanaam bu ma màggalewul Touba sax baax naa ndax li ma yëg ci marché bi daa mel ni maa ngi màggal Touba barki Sëñ Touba dañoo kontaan ñoo ngi soññi waa Géejawaay ak waa Yëmbal waa Caaroy ndax marché bi dafa war a doon marché boo xam ne at bu jot mooy gën a rëy ci àdduna barki Serigne Touba bég nañ ci bu baax a baax a baax Baye Fall yi kenn gënu leen barki Sëñ Touba yow tam ku baax nga ku am passef nga seen naa ci kaw oto bi ngay yëngal barki Serigne Touba kontaan nañ ñun Sëñ Touba rek lañ am
am sëñ Touba rek lañ bëgg barki Serigne Touba Mbacke yaa nañ koy teew at yu bëree waaw xol sedd na lool waaw Ami Ndiaye ma lay wax maanaam daal loolu conseil yi sa borom yaay faale xale yu ndaw yi ak góor yàlla yi loolu conseil ndax bëgg nañ la lool saa boo yuuxoo si kar ñu kontaan daal di fecci waaw du kat yaa mën a xam mooy loolu waaw loolu di conseil ak loolu di kii maanaam li ma leen di conseil mooy nañ gën a jàpp sëñ Touba ndax sëñ Touba moo fi nekk tey moo fi nekk ëllëg barki Serigne Touba maanaam man moom sama sikar si fu ma ci toll rek yéen mbokk taalibe yi la yéen a may ñaanal barki Serigne Touba fu ma toll ci sikar yéen la ndax taalibe sëñ Touba yi lu ñun ñaan suñu borom da koy nangu maa ngi leen di conseillé ñu gën a jàppaat sëñ Touba soxna yi gën a taqaat laxasaay yi gën a yiw maanaam dëddu àdduna topp yoonu sëñ Touba ndax sëñ Touba rek moo fi nekk barki sëñ Touba bég nañ bu baax a baax dañ ma dee ne yaa ngi préparé son bu neex sikar gu neex macha allah dee nañ ma ko ñaari yoon dama bëgg nag nga may ma ko tuuti rek xam naa sonu nga mais nga may ma ko 1 minute rek yaa mën a xam sant Bamba moo ñu moom maase leen ñu sant Bamba moo ñu moom borom Touba noonu yaa ko génne ne gi Mbàkke baare sa ndar ma sanko na ndar ngay jaare mu jàll ndar mu bëgg a mel ni daaro ñu daal di koy jalax mu way ndakaaro boo xalamee ñaari guddi gi ndakaaro ba déglu la mbar ma wax nga wal di waaro isa sakaratu salikal mabita wa salikal amina wa sabota ñu maase sant Bamba moo ñu moom bat bi xaw sonn waaw maanaam def nga lépp macha allah waaw incha allah xam naa da ngaa sonn waaw bii yëpp gën nga ko di yuuxu di wax waaw di jaayu yaa ma xam moo tax jar na ko jërëjëf borom Touba jërëjëf Ami ñëpp la macha allah Ami Ndiaye clip bi kañ lay génn clip bi moom xam naa incha allahu rabbi ajuma dinañ ko tàmbali di teg ci télé yi incha allahu rabbi mais maanaam mu ngi YouTube son bi mi ngi YouTube boo demee rek tapé soxna Abi Ndiaye officiel soxna Abi Ndiaye officiel wala nga tapé Raba Pro boo ci duggee rek di nga gis son bi di nga déglu son bi mais clip moom ajuma incha allahu rabbi dina tàmbalee daw ci télé yi waaw kenn du sëñ Touba dinañ ko xaar soxna Ami Ndiaye officiel nga tapé ko YouTube wala nga def Raba Pro macha allah grand artiste comédien macha allah moom macha allah mooy sunu papa moo ñu yëkkal moo njëkk a yëg sur scène waaw mooy sunu papa moo nekk ne le Raba macha allah ñu koy ñaanal yàlla gudd fan ak wér waaw jaajëf waay incha allah jaajëf ñu ko si jeune Sénégal ak yeneen zone yi Guédiawaye Yeumbeul banlieue bi daal comme waa Pikine nun def ñoom ñu def ko kon ñun ndax Sénégal maanaam daal Bamba ko moom daal waaw nee na Diop loo xam si loolu alhamdulilah rabbil alamin jërëjëf Serigne Touba jërëjëf Serigne Touba jaaraama Mame Cheikh Ibrahima Fall waaw jëne nag moom amatul lu ñuy conseillé ndax Serigne Touba Mame Cheikh Ibrahima Fall dañoo bind lépp bàyyi fi damaa jàpp ni instant bii nii Sénégal dafa soxla jeunesse am parce que mooy avenir bi maanaam enjeu yi bëri torop te bu ñu tënkoo ci œuvre Mame Cheikh Ibrahima Fall enseignement wam ak dundam yaakaar naa jeune boo nekkee jeune nekk murit modèle nga war a nekk ndax suñu référence di Mame Cheikh Ibrahima Fall dafa nekkoon modèle de développement nekkoon modèle de réussite kon boo nee Baye Fall nga murit nga ba pare nekkaat Baye Fall ci biir yaakaar naa ni boo tënkoo ci li Mame Cheikh Ibrahima Fall nekkoon modèle de réussite ngay nekk modèle de développement mu commencé tamit ci sa famille Baye Fall bu ñu nax suñu bopp ci famille lay commencé soo ko génn ci mbedd mi loolu la jeunesse nag moom Serigne Touba daf ñu liggéey lu bëree ndax Serigne Touba li ñu liggéey yëpp defalu ko mag ñi jeunesse la ko defaral kon Baye Fall ñu gën a takku gën a jàpp ci xasida yi gën a sell murit du tilim murit du saaga murit du ñàkk kersa murit noblesse la murit day set weex dafa set kon boo nekkee murit nekk Baye Fall yaakaar naa ni lépp loo xamante ne bu ñu def fekkee nga rus waroo di ca dox jàpp naa ni bépp réussite bu am fii ci Sénégal jàpp naa ni lépp lu rafet bu ñu ñëwee gis la ci da ngaa war a man murit laa kon booy nekk ci loo xamante ne amaana suñu borom gërëmu ko sax war ngaa xalaat ni bu ñu def fekkee nga ni murit laa dëgg la doguma la nee na Diop ku ko gis da lay nawloo trop macha allah ndax Baye Fall nga murit sadix macha allah lu mu conseil nii rek dafa neex si xol waaw li dafa neex si xol torop te conseil la maanaam daal Baye Fall yi waaw nga leen set sell waaw macha allah lii daal macha allah nee na Diop kontaan nañ si lool te lu nga conseil nii waaw jeunes yi waaw dégg nañ ko macha allah. jërëjëf yàlla nañ ci tase ngërëmu Sëñ Touba rek safaru ren safar ko ay ati bokk ci milliardaire Serigne Touba ndax yoon wi doxatul day naaw jërëjëf. nee na Diop ñuy jërëjëf waay.
de Diop le grand artiste waaw décor lépp lay def macha allah dessin lépp lay def macha allah te Baye Fall la lool soo ba léegi mi ngi fii moom projet sa la amoon Gambie la jóge waaw daal di lii moo tax mu ñëw gën a ñëw lii maanaam daal Soxna Diop loo gis ci marché bi lu ma lay njëkk a laaj. bon marché bi ginnaaw ñu sant Serigne Touba xam nga chaque année daal. waaw ne lañ koy defee mais mbégte rek sant Serigne Touba bu baax. franchement loolu lañ ci gis. dëgg la waaw parce que ñëpp benn lañ. waaw daayira bi nag du daayira boo xam ne daayira koñ bi la daayira ñëpp la. dëgg la parce que bu jotee di nga gis ñoo xam ne sax da nga doo leen xam ci daayira bi mais da nga leen di gis dañu nekk ci waar wi di liggéey. dëgg la voilà loolu laa gis ci daayira bi. ndeysaan ok ci marché bi moom macha allah. ndeysaan loolu laa gis na si marché bi ngay fecc ci jëngu jël photo Serigne Touba lu ma gën a neex foofu na si image bi mu jël photo Serigne Touba yëkkati si kaw a kaw te doo ko wàccee loolu lan nga si loo yëg sa yaram foofu. non man nag def loo ma lu mel noonu jafe na. Serigne Touba rek moo mën a def loolu parce que man am na yoo xamante bi bon bokkuma ci lu dul sama waar bi rek dugguma ci voilà man Serigne Touba rek ba photo yu passoon ba joxe woo ko maanaam ba nga sonne non sonne wu ma bi ma déparé ba kër ga man maa ko yor parce que man lañ ko sas wàllu photo yi man maa ko yor loolu moo tax moo tax waaw moom ay wàllum photo wala dessin lépp moo ko yore waaw loo conseil si yeneen son yi Guédiawaye Yeumbeul maanaam daal banlieue bi kon ñun gars yi nu ko defee manko bi ñoom bu ko manko kon Sénégal day toj. macha allah xam nga murit moom ndigal lañ wax. dëgg la parce que safar bi moom chaque année day gën a yokk parce que dem nañ ba si yoon parce que benn koñ bi daaw benn safar lañ fa gis mais gis nañ fi lu ma 10 yu bokkul ak suñu bos. mbooloo mi dañuy dajaloo foo jaar rek da ngay gis gars yi mobilisé wu àndandoo mel ni benn daayira la daal. waaw loolu laa gis. Cheikh Anta Diop ñu lay sant di la gërëm amal jàpp lépp ak mu joxaale kii yëpp. waaw man aar laay def damay def portale ay tableau d'art wala tableau sable yooyu yëpp dama koy def voilà sama place Gorée la île de Gorée Castel boo ñëwee ba foofu Gorée boo nee place Cheikh Anta Diop rek dinañ la indi ba foofu mais li may toog nag bëriwut li may wër moo ëpp mais sama gars yi ñu ngi foofu voilà ba ci Bogola ay Bogola sax boo ko bëggee dama koy am ak ci saak yëpp dama koy am waaw macha allah Sall moom sama waay la dañoo yàgg sama doomu ndey la loolu demee Cheikh Anta Diop aar Zal aar ay doomu ndey lañ loolu am gars yi kon ñu dem su maire yi incha allah maire bi togg ndeysaan bañ naan buñ ma gisulee dañu am ana sa seex bi ndey macha allah sama simo amal jàmm jaajëf waaw ñu ngi taxawal soxna Awa Ndaw mu Serigne Saliou macha allah sunu maam ji suba ba léegi mi si waañ bi waaw macha allah kontaan nañ lool si moom ndax waar bi loo gis ci marché bi ak xale yi ñu nangoo liggéey Serigne Touba xale yi ak ñu nangoo liggéey Maam Serap Fall bàyyi lépp lu bon ñëw lu baax li looloo si noonu ak loo conseil xale yi. xanaa am mbégte ci ñoom rek ak di leen ñaanal gudd fan ak wér ak di leen ñaax ñu gën a góorgóorlu dëkk bi rëb na goo xam ne ku nekk yaa ngi ci lu la neex ñoom ñu dëggal Serigne Touba ak Cheikh Ibra rek kon boog ñun dañuy bég di leen ñaanal gudd fan ak wér liggéey Serigne Touba lañu xam dañ leen di ñaax pour ñu gën a góorgóorlu ndeysaan macha allah lii moom kontaan nañ ci trop macha allah ak loolu looy wax yeneen zone yi Guédiawaye Yeumbeul ñu def comme ñun ndax lii dafa am doole macha allah ndax ren na moom macha allah lii doon neex na lool ñu gën a àndandoo liggéey Serigne Touba ak Cheikh Ibra ndax loolu rek a fi des loolu rek a fi des ñun seen yaay yi ñi nga àndandoo ak ñoom nag fii teg seen tànk rek ñu jangaw nag soxna Ndeye Mbengue ak yeneen soxna yëpp ñu seen yaay lañu macha allah waaw soxna Ndeye Mbengue ñu lay siyaar la dooli siyaar wéer gis nañ ñi si waañ bi waaw masa ne la na masa coono waaw looy conseil jeunes yi ak loo gis si marché bi waaw xanaa sant yàlla julli ci yonent bi rek ndax yàlla dafa dogal ñuy samay doom ma yar leen te ba ñuy xale bu nag ni bëgguñu dara dul sëñ Touba seen lépp sëñ Touba la moo tax ñu di leen ñaanal yàlla may leen ak ay xéewal yu ñu gën a liggéey sëñ Touba moo tax ñun ñii seen yaay ak seen maam ma fas yéene ànd ak ñoom rek waaw ndax amuñu dara dul sëñ Touba rek waaw inshallah jërëjëf yàlla na la yàlla may gudd fan ak déwén nga fekkoo ko waaw nga ko fekkee amiin waay amiin waaw di conseil nit ñi jërëjëf kon gars yi waaw waañ bi dinañ añ yaay dinañ añ ñu asaay ni ñu kontaan nañu waaw kontaan nañu ni dugg nañ ci waañ bi gars yi macha allah waaw jërëjëf ñuy ci yaar gépp gars yi